waaw asalaamaaleykum waaye yéen waaye yéen Barthélémy Dias mi jaaxalu leen bon jaaxalu leen Barthélémy Dias mi au-delà de mauvais perdant bi mu nekk yow abrégé sa carrière politique mënoon nga sax xool sa papa bi mu fi trahir Abdoulaye Wade ci la politique fa la carrière politique am yam yow mu xool amoo intelligence bu toll ni xool ci loolu bëggum dërëm ak bëggum nguur topp la ba nga trahir fi président Ousmane Sonko mi ba pare nag t'arrives plus à supporter la situation genre tu te retiens plus Barthélémy ñun ragaluñ la de Barthélémy doo réglé fii ngay dof-doflu nag ba defati sa ngandi bêtise présenté ñu ay kayitu sañ nga ko ah mais Barthélémy mii nit la yow man yàgg sa groupe googu yépp nag gisoon ni le président Ousmane Sonko bërëgalee du wax ci yow ragalu la de dalaa bërëgal parce que nit buy trahir moom du la ñeme dalay tegee nële du continuer yoonam lan la Ousmane Sonko di ragal ci yow yow régleel pas de bifra je passe là je passe. ndeysaan nekk Amérique di xeex ñëpp xam la ngay yuuxu di saaga ndey di saaga Youssou Ndour di saaga Pape Diouf di saaga ku nekk ci Sénégal Macky Sall ne la coppet indi la Sénégal après nga nekk garde corps Barthélémy Dias yaa téegal sa ndey ca tàppet nga kat Mamor Mbacke moo la fekk sa gàlle nga tëb miir yóbbu sa bopp police Guédiawaye sinon heure bi fi daaw nan sa ndey bu yàgg yaay doomaram tekki woo dara yow defaloo seen waa kër dara birig tabaxoo ko fa yow doomu xaraam dëgg nga yow xale bu xool si yow day torox Assane Diouf yaay doomaram dëgg yow mu mujj si ginnaaw Barthélémy Dias nekk garde corps kii moo ñaf ndayam da ngay torox yow sa àdduna da ngay torox Amérique lan la yóbbu nga war a réussir nga wax ban simpi sa nday indi la Sénégal nga ñëw topp si patriote yi di xeex dem ba nga xamante ni patriote yi dañ nar a baax le xoola yàlla simpi waat la yóbbuwaat la si opposant yi yow da ngay torox doomu xaram vere nga quoi man naa nekk garde corps Barthélémy Dias kon ma katta ndayam xaru yaay dooma ram tekki woo sarab ndayam yow cam Mamor Mbacke dafa la waroon jàpp ak Baye Fall rek ñu rendi sa nday bi nga fi saaga sëñ bi. waaw mbokk patriote ñu ngi leen di nuyu di leen ziar voilà kon comme ñu ngi ko déggandoo ñu ngi ci campagne bi ah n'est-ce pas ñu ngi ci 3e jour bi c'est président mi ngi woon na xaw ma le premier ministre mi ngi woon à Koungheul donc gis ngeen la fa xew attaqué nañ seen cortège ba gaañ ci ñu bare wax nañ ne Malick Gakou am na ci ay fractures yu métti waaye li wër te wër mooy sécurité moom Ousmane Sonko mosu koo am waaw c'est parce que dafa bàyyi boppam comme nii rek nee nañ du utiliser auto état du utiliser gendarmerie wala police buy déplacé wu kon donc yéen ñi nga xam ne ay patriote ngeen dégg na ngeen ko dégg noonu kon ki ngeen yaakaar mu jaral leen dee dund lu nekk ci nguuru Macky Sall ndax moom ñëw na accéder au pouvoir ne du laal yooyu waaw ba tax na amul benn sécurité parce que la laal Malick Gakou wóor na leen ca Ousmane Sonko la jëmoon. donc c'est comme ça ah c'est comme ça parce que état bi mi ngi noonu gis nga yenn gendarme yenn police yi leen sonal Ousmane Sonko di ko indil ay jafe-jafe yëpp ñu ngi sur place ñu ngi seeni place daanaka kenn jógul fañ nekkoon nit Macky Sall ñoo fi nekk ba léegi ak yu Amadou Ba yi ah d'autant plus que fii ñu toll ci enquêtes yeeg dossiers yi nga xam ne moom la état bi kii teg nii pour am majorité mën a àtte gars yi xam nga ñooñu duñ leen ay milliards lañ yor yu dul jeex xam nga ñooñu duñ bàyyi gars yi ci sago li wóor sa wóor mooy loolu kon na ko patriote yi xamee noonu rek waxoon naa leen ko fi Abbas Fall di bërki dem gis nga ko niñ ko def daañ ko def keneen ah ñi ngi nekk ci télé yi rajo yi journaux yi di bind lu leen neex nu mu leen neexee ak di saaga di def lu leen neex patriote yi di bëgg a rey seen bopp fu ñu toll di fayu fu ñu toll di tontu di def yi kenn xamul lañ dundoon ca opposition ba léegi moom la ñu dund di souffrir gën a nekk en danger nekk ci opposition ba sax moo tane woon ci ñun ndax booba xam nañ ne danger baa nga ñu wër partout mais boo demee ba gagné nag ba war a gouverner ah ay samba booy ñëw di dal sa kaw armes yi Macky Sall jëndoon mi ngi fi takk der yi fi bàyyi woon ñëpp a ngi fi ñu ngi wër Ousmane Sonko di topp cortège am bi nungut a protégé wu boo waxee mën a du laal yëfi état kon donc na ngeen ko xamee nii yéen ñëpp ne ñun ñëpp moom mi ngi ci danger fu mu toll mi ngi ci danger léegi ñu cautionné ko ñun toog rek bàyyi noonu voilà nii la demee gaañ nañ Malick Gakou ba xam nga am na fracture ouverte moom lañ bind donc gis nga ko ëllëg daañ dal ci keneen buñ fekkee dal nañ ci kaw Sonko nag moom xam nga ne kenn waxu ko ndax yàgg nañ ko bëgg a rey waaw donc daal nañ ko xamee nii man alerte bi ma daan joxe chaque fois nii la daan demee wax naa ci ba sonn
bind naa ci ba sonn lu nekk def naa ko yéen ñëpp yi may topp samay vidéo gis ngeen ko donc daal nii la demee lii mooy situation bi buñ ci jógul nag ça va s'aggraver ñu am problème boo xam ne duñ ko wax ci àddina wasalaam. ndeysaan damaa yërëm waa ji Amadou Ba damaa nekk pol nga nekk pol rek moo tax ma yërëm la billaahi comme donc moom yow yaa nar a dem ak waa ji élection nga ne yow yaay taxaw waaw damay dem élection xam nga fan yàlla def naa benn live ma wax ma ne sa mbokk yi nañ la wax comme nga démissionné nga bañ a dem élection Amadou Ba parce que waa ji mi nga nar a bokkal élection nii Ousmane Sonko kii sa jabar bi si boppam Amadou Ba sa jabar bi boo moytul Ousmane Sonko lay votel waxatuma la nag sa gardien yi waxatuma la nag sa mbokk yi barke yàlla ñoom ñëpp Ousmane Sonko la ñuy votel fii ñi nga xamante ne dañu nobbatu te Ousmane Sonko la ñuy jox seen carte ñoo gën a bari ñi nga xamante ne dañu feeñ barke yàlla yow Amadou Ba barke rasulullah yow amoo ñaanu waajur de yow yaakaar naa amoo ko de bu fekkoon ne am nga ñaanu waajur yow élection bi danga waroo woon bokk Naby Vision après yow boo bokkul woon mënoon nga xaar ba élection présidentielle biy ñëw après nga bokk boo moytul gis nga élection bii nii Ousmane Sonko daf lay gagné ba Amadou Ba yow da ngay jaar foofu nga bàyyi politique da ngay démission lépp si politique Sénégal parce que yàlla dama laa yërëm ndeysaan dangaa nekk pol ma nekk pol rek moo tax ma lay yërëm nii quoi billaahi parce que Ousmane Sonko mii moom amul képp koo xamante ni fu mu ne nii moom war naa taxaw yeewu ci wàllu élection amut ci Sénégal loolu amut ko képp koo xamante ne nag dof nga nag nga taxaw nag di wone sa bopp di naan waaw damay dem élection ak gars yi boo buggee ruus boo buggee nga daanu ba nga yuuxu comme mbor boobu lan laay wax waa koñ bee loolu moo leen nar a dal nag surtout maa yow Amadou Ba yow laa gën a yërëm nag ndeysaan parce que dangaa xaw a nuuroo tuuti ak nit boo xamante ne dangaa yaru waaye problème bi yaru te amuloo xel baaxul loolu moo la dal dangaa yaru waaye amoo xel boo amoon xel élection yi doo doon bokk parce que gis nga élection yàlla passé Ousmane Sonko dafa joxoon Bassirou Diomaye Faye kooku mu nokku la te bii nii Ousmane Sonko si boppam moo taxaw Naby Vision moom mi si boppam moo taxaw moo war a xeex ak yéen moom kese mu baatire leen yéen yëpp seen groupe bu ñàkk fayda boobu ay Bougane ay Barthélémy ay Amadou Ba yéen yëpp Ousmane Sonko kenn mun na leen baatire yéen yëpp billaay wallaay watalaay loolu moo taxoon Amadou Ba yow dama bëggoon nga bañ a bokk waaw nga bañ a bokk quoi nga ne yow dangaa feebar wala yow daal affaire yi safu la daal nga xool foo xamante ne mun ngaa rëcc waaye dem taxaw ak Ousmane Sonko jamono yii billahi wallahi watalaay da ngay démissionné yow dootoo bokk ci élection Sénégal yow Amadou Ba bu ma ko waxee nag da ngeen wax dof bi waxati na waaw nangu naa dof laa waaye man lépp loo xamante ne wax naa leen ko lu yàgg ngeen gis ko billahi te yow moom Amadou Ba yow sa mbokk yi nañu pare ci lépp côté boo moytul fii ngay jaaree dof wala fii ngay jaaree gaañu wala fii ngay jaaree kenn xamul daal waaw léegi nag Naby Vision affaire yaa ngi noonu ñu ngi noonu affaire yi soreetut donc wax naa moom kenn dégluwuma sa mbokk yi demuñu ñu wax la dëgg bi wasalaam demal nga taxaw Ousmane Sonko dinaan da ngay dem élection ak moom billaay wallaay watalaay sa mbokk yi ñoom bëgguñ la de bëgguñ la